tey askan wi ñi ngi ñàkk seen bakkan ci ay manifestations yoo xam ne dañuy réclamer li nga xam ne mooy ñu daal di respecter seen calendrier électoral parce que tey askan bi am na xelmemteefu daal di voter indi changement ci bile réew tey moment bi nga xamee ni bakkan yi ñu ngi rot te ba léegi mënuñu citer benn yoon fan la coupable yi nekk fan la responsabilité ay féete tey moment boobu ñuy divertir ak li nga xam ne moom mooy ay loi d'amnistie ndax moment boobu tey Sénégal fi la toll. mami toll fa. te soxlawuñ ko. te jàpp ma ni Ousmane Sonko mi ngi ciy tudd. moom boo dégloo ay discours am ay démarches am ak détermination am. soxla na ko. xëy na ñàkkul ni am na yeneen porox ndoll yoo xam ne bu doon bëgg na lu gënoon a yomb mënoon na jaar ci porox ndoll yooyu tey pour génn. mais da ngay faral di dégg mu ni yoon wi ñu jël. détermination bi ñu am pour liggéeyal suñu réew. du ñu trahir mukk suñu frères yi ne ci kaso yi. du ñu trahir mukk ñu ci àndaloon seen bakkan des ñu génn àddina. kon lépp lu ñu def lu dul continuer ci xeex bi ba mën a atteindre suñu objectif liggéey suñu réew war nañ ñooñu trahir nañ leen te jàpp ma ni dina dellu ginnaaw ci kàddu googu. ndax li tax ma ni la war nañ ci tey donte ñu ngi ciy wax. ñan ñoo demoon ci rencontre ba palais pour rencontrer président ci ay candidats yu ñu recalé ay opposants. ba ñu génnee turu kan moo ci gën a fës. Bassirou Diomaye ak kan Ousmane Sonko. est-ce que ñooñu bokkoon nañ ci ñi dem est-ce que bëggoon nañoo dem ñooñu teel nañoo génne communiqué ni ñu bokkuñu ci yëgluwuñ. te si ñooñu dem ba pare ñëw seen turu ñee gën faa fës. yéeme na. jeex na kon moo tax it bu ñu la nee amnistie loi amnistie maam tey ci. parce que li tax mu mat a tey mami amnistie les faits la ñuy amnistier. léegi faits yooyu tey ñi rey suñu doom yi. de 2021 ba tey. te askan wi di xaar que justice soit faite. askan wi di xaar. Ousmane Sonko yàgg di tenir ay discours pour nañu maanaam enquête xam kan mooy coupable bi ñu sanctionné la. parce que ñi dee waruñu dee parce que waruñu tirer ci seen kaw ci bu ñuy manifester loo xam ni loi moo leen ko permettre. nga wëlbatiku. suñu 1000 nangami milliards Covid yi nga xam ne tey bis bu ñu amnistier est-ce que du ci duggaale parce que da koy yóbbaale. yéeme na. suñu milliards Prodac yi ñuy wër ba léegi 29 milliards. xamuñu. ndax du ci dugg. 94 milliards. coow li fi am de 2021 ñi ko manigancé. ba doom yi képp koo xam ne nii laal nga ci taqe nga ci. tey ba affaire bi éclaté wu ba toll fi mu toll ba affaire ba àgg tribunal ñu ne ay la yéwén Ousmane Sonko li ñu la tuumaa loolu lépp dara amu ci. ku ci taqe. bu amnistie boobu duggee est-ce que deret nañ la mën a topp. soxlawuñ ko te jàpp naa ne ay la yéwén. ki ñu koy waxal kenn gënu ko bëgg réew mi kenn gënu ko doon patriote. te xam na bu baax li muy def te mami. da ngay teel a dégg ci biir wax yi ñu naan la gis naa certains journalistes yu naan. yéen askan wi def leen attention lii wan na leen ni politiciens yi ay dealer lañ seen intérêt bu taxawee ñoom ñu dem waxtaan. léegi manifestation yéen ay wàcc sur le terrain yéen a ciy ñàkk nangam manipulation boobu. lan moo tax en ce moment là ñu teel a tàmbalee tenir discours yooyu. est-ce que ku leen wax ne Ousmane Sonko dafa rencontré président Macky Sall. est-ce que kan moo leen wax ne Ousmane Sonko réellement accepté na pour loi boobu. mu nekk lu yéeme. dara leeragu ci. kenn mënu ko cee wax dara. léegi nag nit ki. est-ce que dañuy divertir askan wi rek. mami nit melul na mu wax nit na mu jëf la mel. na mu jëf na toll. nit melul na mu wax yomb na. mais nit na nga jëf la mel. te kenn ku ne gis na ni Ousmane Sonko amul lu mu fi dajul amul lu ñu ko fi tegul. wax nga ko sànq Xalifa dëggal ko te moo di sa noonu démb su doonee sa soppeeb tey wala mu doon sa xaritu tey. ay pexeem dafa jubul. su ay pexeem juboon la mu bëgg mu am ko. du jéem a sax lijjanti ko bay wóllërewoo ak yow wala muy xaritoo ak yow. wala muy toog ak yow di waxtaan. kon toll nañ foo xam ne nii mbir mi doonatul président Macky Sall ak Ousmane Sonko mbir mi président Macky Sall la ak peuple bu Sénégal. du Ousmane Sonko de. président Macky Sall la ak peuple bu Sénégal li mu bëgg lay wax lay réclamer wu. loolu nag bu ñu yaakaaree ni benn homme politique la wala benn leader la yéen a ngi nax seen bopp dafa tombeek ay la yéwén li ñuy wax tombe day waral ay gaaf. fii ñu toll nii Ousmane Sonko ci kaso bi ñett yi dee. léegi li dee woon 2023. charge yi ñu tegoon ci kaw Ousmane Sonko. yow yëpp ndax ñiy deewaat ginnaaw bi kan moo leen génne. est-ce que Ousmane Sonko moo leen wax génne leen. déedéet.
charge yooyu ndax dañu koy dolli muy ay chef d'inculpation ñu tegaat ko ci kawam. est-ce que ñoom dañoo génn pour couvrir benn nit mais dañoo génn pour seen datu élection ñu respecté ko. léegi nag moo tax askan li wi leen tax a génn tey moo leen taxoon a génn te moo di seen loi fondamentaux bu dëkk bi te mooy constitution moo leen permettre bu ñu amee lu leen naqari ñu génn manifester ko. ànd kook yow wala keneen wala sa leader bu la neex mu tombeek ñi ëpp ci ñoom Ousmane Sonko mooy seen leader politique. comme ni beneen leader di woowee rencontre woote benn meeting wala woote benn leneen. léegi nag bu tombeek Ousmane Sonko woote rassemblement wala ñoom ñu woote rassemblement génn di manifester. ñu tiire ci seen kaw ñu faatu ay la yéwén loolu dañoo soxla mu leer. moog li ñuy xeex tey moog li ñuy xeex suba ñoo yem ndax gis nga lii bu ñu bàyyee mu jàll jurisprudence lay doon ëllëg président bi fiy ñëwaat. mën na làmb mu nooy mu ni diw defoon na tel bul xam fan lay creuser waat ci constitution bi pour teg lu ko neex. moo tax il est temps que ñu saafara ko mu jeex benn yoon. lijjanti ko ñu respecté askanu Sénégal am réew su nammee dem dañ koy lal ci sàrt yoo xam ne sàrt ya ko lal. te mooy sàrt ñëpp yëpp même égaux ci wàllu yoon même pied d'égalité. même pied d'égalité. ñu bàyyi fayantoo bàyyi ëpp sa morom doole noggatu ko. bàyyi li nga xamante ne nii. mooy kumba am ndey kumba amul ndey kumba am ndey ak kumba amul ndey bi. loolu yëpp nañ ko bàyyi. mu nekk lu yéeme Cheikh Moussa mu mel ni comme si ñi nga xam ne tey ñoo ñu féete kaw saa su nekk rek suñu jël dogal wala su askan wi soxla li nga xam ne moom mooy seen présence du leen gis mais tey jamono ji nga xam ne askan wi moom mooy réclamer li nga xam ne moom mooy calendrier électoral à ce que ñu daal di koy respecter parce que bul fàtte ni lu bëri jaar na fi. lu bëri jaar na fi ay manifestation lu bëri jaar na fi ci ay bunxal lu bëri jaar na fi ci ay dund bu cher et autres. mais askan bi ñoom dañoo toog daas fanaanal parce que yëngootuñu woon dañoo neutraliser woon seen bopp toog di muñ di xaar le 25 am xel même fu génn def vote sanction boo xam ne ñoom ki nga xam ne yaakaar nañu ma war a mën a leen génn ci guute gi ngi nekk parce que tey Sénégal moo raw yaroo màgget foo laa nu métti mais su demee ba yaakaar bu bëgg a yànkeeku ci ay fait yoo xam ne ba léegi amuñu preuve yooyu muy li nga xam ne waa PDS tey teg nañu ko parce que loolu lañ mën a wax parce que tey candidature bu ñu validé wul boo xam ne bu Karim Wade la warul mën a impacter benn yoon li nga xam ne mooy suñu conseil constitution et c'est vraiment dommage que ni loolu moo tax nekk tey source bi nga xam ne moo bëgg a impacter suñu ay calendrier électoral ndax askan boobu sédd nañ ko jeex askan bi nga xam ne dafa nekk souffrance toog ànd ak souffrance am boobu boolewul dara ki wax di xaar le 25. moom it loolu moo frustré population bi te moo di ñàkk respecté seen calendrier électoral. benn te loolu yow dañ la fal ak ñi xëccu ni nañ leen fal ñëpp dañ ne bu ñu faloo danañ waat ni danañ respecté li nga xam ne mooy constitution bi nga xam ne nii ci lañ leen falee pour sàmm ko wormaal ko ñoŋal ko ndax moom moo tënk réew mi. loolu nag képp ku def lu waroog loolu damay jàpp ni yow war nga yow la nga waxante woon ak askan wa nga xam ne tey la nga leen waxoon ba ñu fal la. léegi ndax muy PDSO muy keneenoo muy ku mu mën a doon mami calendrier électoral bi waruñu ko laal calendrier républicain bi waruñu ko laal. tout sauf ça parce que tey indi preuve ak ñàkk indi preuve ci ay tuuma. loolu warul mun a tax ñu pousse ay élection nee naa la Maître Babacar Seye. ak ki démissionné woon. moom ñu jël bakkanam. est-ce que tax na processus électoral bi 93 ñu annulé woon ko. dafa continuer. kon fan lañ toll ban situation lañ toll ñun bu ñu mën a teg bët dut ci baaraam bu jar ñuy dàq ay élections. et en 2012 bi ñuy dem ci ay élections donte président Macky Sall moom nee na woon donte ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade dafay forcer pour def 3e mandat mais tout sauf report des élections. mais président Abdoulaye Wade moo taxoon wax loolu. mais président Abdoulaye Wade dafa retiré woon projet de loi wam boobu. nangoo dem ak ñoom ci élection def sax lu mu deful moom mii fi nekk muy nommé koo xam ni personne neutre la muy général Cheikh Gueye mu organiser ay élections. mais moom li mu bañoon démb lan moo fi soppe ci diggante bi ba tey mu bëgg koo nangu bëgg koo def askan wi. moom la askan wi yëpp di laaj nag. loolu noonu nga wax moom la askan wi yëpp di laaj gis nga mami. PDS li ñu fi def mi ngi fi tege. du ñuy maam am na ñoo xam ne fekke wuñ wala ay xale lañ wala xamuñ ci bu baax. mi ngi fi tege Ablaye Wade bi muy jóge fii mars bleu wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor fi la ñu fekk ñu ànd ci gunge ko ba point. 2019 it kazalika bi mu fi toogee fii naan lakk leen seen carte yi bu ngeen demee élection fi la ñu fekk. ci biir magistère am bi muy gouverner li fi xew yëpp surtout ñun taskatu xabaar yi amul luñ ci dajul amul luñ ci dundul fi la ñu fekk. kon bu ñu wëlbatikoo ba mu perte nguur toog ba wëlbatikuwaat toog ba benn moment bi
ñu bokk ci njabootam parteem wëlbatiku di doxalaat loo xamante ni après day salfaañe ak yelleef ak démocratie bu Sénégal dama naan ñoom. ndax nawloo nañ askanu Sénégal. ëllëg seen candidat ndax dana am maanaam honnêteté ak taxaw di jàkkaarloog askan wi di leen dagaan ay seen kàddu. bu jàkkaarloog ñoom askan wi lan lañ leen wax ñooñu est-ce que respecté nañ peuple bu Sénégal. ma ne prétexte la bu ñu sukkandiku ni moo tax ñu dàq élection yi mami tuuma yi ñu teg ci kaw magistrat yi fekk kenn indiwu ci firnde. amul ndëgër laay beneen bi man dama naan du ndëgër laay lu tax ñu dàq suñu élection yi lan moo tax ñu dàq suñuy élection. askan bi soxla na xam lan moo tax ñu pousse yële élection ba ko yóbbu ba décembre.